da ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel suñ plateforme foo xam ne ñu ngi fay diviser ki ñu jàkkaar loolu duñ leen ko présenté moo di Pawlish Mbaye ñu bàyyi ko mu nuyoog mbokk yi ñuy suivre rek. waaw maa ngi leen di fay fi ngeen ma fekk muy bërëb bu nag footballukaay ngeen fekk ma fi tey ma sol équipement tey waaw muy nekk bërëb boo xam ne lu ma bëgg la man damaa bëgg sport te ngeen ñëw tamit ci ma jaara di xew ne bis boo xam ne la à la non violence la ñuy def non violence waaw bisu jàmm la bisu mbégte la bisu ndam la yal na ko yàlla defal mu fees teel la parce que xale bu xalaat ni def lii lu rafet la yal na ko yàlla defal jàmm après loolu may laaj ñu la waxaat ko. aja Pawlish mën nañ ne temps bi daf ñoo xoj ci lu bari dañuy door rek ci waxtaan boo xam ne mën naa ne jub na Wally Ballago Seck débarqué ci kër ki nga xam ne mën naa ne moo di Aziz Dabala nanga koo gisee polémique yi bëri woon na Wally Aziz Dabala dañoo jote Wally ñëw dem ci kër ga loolu noo gisee. mais ku dee nan lay jotee nit dee na pare kay yàlla xalaat ji ne ni may jotee nit ki des fois da ngeen di posé question nit ku dee ak loo jotee moom ak loo ko mere ak loo ko Wally Aziz sequñu merante sequñu waxante lu ñaaw sequñu gisante lu ñaaw Aziz sakkam la Wally magam la c'est-à-dire nit ku génn àddina nga naan danoo merante affaire nit ku génn àddina lan lañ jotee ñoom ñaar parce que Wally ñëw rek dafa nekkoo jee itam léegi ñëw na kay jaare na yàlla xaare àjjana suuf oyof ci kawam du dëgg nit ki day wax leen rafet waaye. nit ki polémique yi daf ci bëri woon moo tax ñu laaj la question boobu. nit ku génn àdduna moom képp kuy polémique ci moom moo kii xuloo na def nañoo kii kay sequl ak Aziz loo xam ne war nañu mën a non loolu débat sax yow loolu débat sax nit ku génn àdduna ne ay polémique yeeg dañoo am jotee ki nit ku gaañu waaye loolu débat waaye yal na ko yàlla xaar àjjana Aziz te ngeen bàyyi wax Aziz fii football la match la Aziz bàyyi leen ko mu noppalu ci jàmm xelam dal te may conseillé waa këram di conseillé yaayam di conseillé magam di conseil ay dëkkandoom di conseil ay fameem ki génn àddina ñëpp jaale nañ ko yal na ko yàlla xaare àjjana ngeen bàyyi génn gi ngeen génn bu bari ku leen dëkk micro ngeen wax viu Aziz ku leen dëkk micro ngeen wax Aziz bàyyi leen ko mu noppalu bàyyi leen ko mu tëdd xamul lu war ci yéen ngeen defal ko ay ñaan fee mu tëdd ngeen defal ko ay ñaan na yaayam ngeen yaayam mag la xamul loo ko wax loolu lay wax bu ko internet yi jotee ngeen tiimale ko loo ko wax loolu lay wax yéen ñi tamit téye yéen ñi téye micro dimbale ngeen noppal yaayam noppalu mu concentré ci doomam ji génn àddina yàlla xaare ko àjjana yaa xam te ngeen kuy dem ngeen dem seen micro dégg ko xool déedéet ñaanal leen ko ngeen bàyyi yaayam xelam dal mu mën a concentré ci doom ji génn àddinaam yéen ñi tamit nekk ay mbokk yaayam ay magam noppi leen wax seen wax lu ne ngeen wax ku leen dëkk mi ngeen Aziz fi mu jaar ak Aziz li mu dëkk bàyyi leen ko Aziz noppalu di ngeen ba wax lu ëpp. déjà nan nga gisee tamit insécurité bi nga xam ne mën naa ne réew mi ñu ngi koy dund fan yi kenn toogatul yow mi sax nee nga ma sànq ba may ñëw dama wut ay garde corps pour mën a nekk si jàmm. àddina réew bu tollee foofu da ngeen ciy jéem a wut seen i matuwaay man tey tuloo ma gënal ay millions naa tul moo ma gënal ay milliards. nit foo mën a protéger ci àdduna protéger ko léegi fii agresseurs yi danoo dem léegi ba bëggatuñ jàmm rey lañ gën a bëgg ci seen àddina kon tey bu dëkk boo xam ne bu demee ba rey bu yàgg ba ay kii jam na ko ci tànk kii matt na ko kii xool si na ko doon léegi mais dafa dem ba léegi ba moment rey la nanu jéem a xool nañu dimbali parce que danoo dem ba tiit ñëpp a tiit ñun ñëpp a tiit amul kenn ku nit de tiitul ñëpp a tiit ñëpp a tiit waaye nag mënuñu ci dara nan sécurité bi ñëw dimbali. message boo xam ne yaa ngi koy lancé ñu di gouvernement bu bees bi rek pour ñu mën cee jàppale. gouvernement bi moom ak loo leen di mën a wax moom bàyyi leen seen xel dal rek waaye balaa seen xel di dal ñu am sax ñu rey ñu ñëpp ñu ni ñaa ngi reyee policiers yi militaires yi gendarmerie ñi ngi def lu ne ñi ngi def lu ne ci àddina mais ñiy reyee kenn mënu ci ñoom dara ñiy reyee ki ñoom fi lay reyee sa doo ko gis fi lay reyee doo ko bett te gendarmerie mënul dem fépp policier mën na dem fépp lépp mënuñoo dem fépp ci àddina mënuñoo dem fépp ci àddina mais nañuy dimbali suñu bopp nañu dimbali parce que ñoom mënuñoo dugg fépp mënuñoo dem fépp parce que nag ñi bu lay rey sa doo gis fu lay reyee mënuñoo dem ba sa biir néeg di la xaar nga ñëw ñu rey la mënuñoo gàdde fépp xanaa ñun ñu bàyyi yàlla rek ñu yàlla lañ digg suñu bopp daal waaye pour yàlla rek dem nañ ba tiit man damaa dem ba su may tëdd damay wut samay perkaat teg ko noonu parce que chaque moment mën nañ maa rey musuma tëdd di sangu set di julli di ñaan suñu borom pour mucc parce que dëkk bi mucc amut fi ci àddina boo dee ba tiit man bu dee ba Aziz génne àddina ba tey bu dee neew naa normal yàlla boo gisee teg rasulillah ki ma xe day bàyyi ba leer ba mu leer ba ñu wër yëpp leer na ba ñi jënd mburu ñuy ndékki ba soog a tëdd xool sama kanam ki man ku la gis samay ser nii xam ne gëj naa nelaw
gëj naa nelaw normal day bàyyi ba ñëpp tëdd ma bàyyi ba ñëpp yeewu ma dem tëdd loolu neexatul nag bu dee ba dëkk tollu foofu bala ngaa tëdd il faut ñëpp yeewu nga tëdd dëkk bu demee ba tollu foofu ñii rayee nañu dimbali man sama baat bii daa neex rek xale laa te aw ma doole boo may xool may dee yërëm leen ñu bu dee ñun lii ñuy wax da ngeen ñu foog ñu dañ ciy am alal wala li ñuy def bu dee fa dañ cee am succès lañ ci am succès lañ ci am amuñu ci xaaj amuñu ci lenn succès lañ ci am bu ñu dee ñu jàngal ñu tabi bi ñii ñëw jaay takk seen verre yi ñii ñëw di jooy loolu lañ ci am amuñu ci leneen sunu yaay yi taxaw ñu ñëw jaale ji amuñu ci dara taf nañ ko kii taf ay waay nii la meloon Pawlish nii la meloon ñii taf ñii wax ñii commenté des fois nit xas la wax ju ñaaw nga génn àddina mu la seen rafet or que ni gëmul sax li muy wax Aziz damay gis ci dëju Aziz bi ku yebu war ngaa mën a jàng sa bopp àddina dëju Aziz bi ku mu jàngalu àddina yow doo nit muy artiste muy nit artiste laay juste artiste laay wax des fois nga gis ñu doon xas Aziz di wax ci moom lu ñaaw dëjëm ñu taxaw di ko jooyle saytaane mën tawee su loolu naafeq mën tawee su loolu ñoo xam ne naw la ñu woon Aziz bëgguñu ko woon gis xamuñu woon Aziz fa la dëkk xamuñu fa la tëdd mu génn àddina damay liggéey mu génn àddina moom mi yor liggéeyam buy way doo leen ko wax waale buy way doo leen ko waale gi nii bàyyi la ma liggéey sama liggéey waa laa liggéey ma yor sama liggéey moom ay micro mooy waaye wax liggéey ma waxi dox mooy sama liggéey du dëgg bàyyi leen moom ma concentré sama liggéey waaye bu na kii ñëw moo wax loo waay. Pawlish ginnaaw biñ la nuyoo déjà gis nañ nga def benn sortie wax ci concert Mia Guissé bi nga def fële Casino de Paris mu am ay débat yoo xamante ni dafa jugee ci toile bi ku ne di wax yow nga def benn sortie wax ni dafa war a bàyyi kottante bi dafa ñime ay kottante dafa bëgg góor lan moo tax nga wax loolu ak lan moo la mën a permettre ngay wax loolu Mia en plein public. non parce que xam nga moom dafa nekk nit koo xam ne star la Mia star la Mia dafa innové loo xam ne ci artiste amul benn jigéenu Sénégal bu ko ñemee sol lu rafet sol lu sexe ba pare mu sexe mën a way am feeling nit ñi bëgg ko nit nag bu la nit ñi bëggee ñëpp a lay wut si ñëpp lay topp ñëpp lay daw ci yow yaa mën a reculer nag xool baax a baax xanaa xamoo góor des fois mu ne dalaa bëgg di la kottu ànd ak yow fu ne te da lay xemem dama lay wax ñaari baat góor mën na nekk ak yow 20 ans naan la yow te da lay xemem instant bi Mia ñëpp a ko teg bët ku am xaalis ku ñàkk borom alal yi milliardaire Mia tey lu mu fëgg tey su boppam danaa ko gonga bu tolloo fii dafa war a xam mooy kat xam boppam li tax ma ne ko dafa na bàyyi kottante parce que ñëpp a koy ñëw ko damaa xam ni mu mel waaw parce que non parce que wax jooju sax dafa rëy bëgg góor bi c'est-à-dire mooy waxee ma ko wax bu ñaaw bëgg kott laa bëggoon wax mais xam nga ni bu ma tàngee damay tàng mais ku ne xam ne ni man sama waykat la te ba pare di valio benn bañu ma ko mais dama koy dimbali rek na xam fi mu toll fu lu mu fëgg yàlla da koy sutural mais na wàññi kottante beeg ñu kott koog ñu reetaan na bàyyi loolu xam boobu xam nga dafa am ay doom mu jóge ci sëy jëkkëram toog di ko seetaan bu dee day defante ndax jëkkëram non na bàyyi lépp bu dee day kukkali ndax jëkkëram na bàyyi lépp xam ne moom fu mu toll bi amul benn attention bu jigéen bu fa toll moment bi parce que moom la ñëpp Mia nit bu toll fa da nga war a xam sa boo xam yaay kan loolu laa koy conseillé mais xasuma ko lu ñaaw dama koy yedd xam naa sama yedd dëggal rek man ni ma waxee mais billaahi lu may taay soo wax ñoom lu ñaaw parce que dama ko bëgg dama koy seetaan concert bi dama taxaw di ko seetaan ba fajar parce que bañu ma ko en fait mais dama koy dimbali rek xam nga ni da nga koy dimbali ni da nga koy mais du dëgg waaw nit ñi dañuy sàccale plaisir ci moom dafa war a xam ne moom dafa di say boono moom dafa sexe en plus macha allah ni ko suñu borom may moom la ko yàlla may mais na xam nit ñaa ngi sàccale plaisir ci moom nit ñaa ngi koy sàcc plaisir ci moom normal muy góor ki jigéen ñi ngi sàcc moom plaisir normal na xam moom mooy kan fi mu nekk ni yàlla moo ko fa teg rafet na sexe na jekk na mignon na mën na way xew na jongo na ma yàlla moo ko may lii mu am kon moom na xam boppam xam mooy kan merci Axma c'est gentil ah ni ngeen ma respecté yal na yàlla fay joxe leen ma cër rek ni ngeen joxe cër waale lii laa bëgg cër boobu rek na ñëw rek cër bi rek laa bëgg gisoo lii cër la indi ma tiit cër la très bien ful la di da koy am na leneen loo xamante ni xew na ci toile bi waaw kooku bokkoon na ci yéen sax muy Kiné Badiane di ex Eumeudi Badiane di sëy waaw am na benn xale bu jigéen boo xamante ne ñoom ñaar ñi ngi weccante ay kàddu yu ñaaw ci réseaux sociaux yi ñu koy traité de caga xam nga yooyu aussi boo koy dégg en tant que ay jigéen wala boog ay célébrité di xasante di saagante ndax góor ci réseaux sociaux yi loolu aussi lu ci wax waaw xam nga loolu affaire sexe la du ma sexologue du ma catalogue du ma neexalogue du ma sexologue du ma awrologue du ma yooyu yëpp loolu xam nga affaire jigéen bu ñu wax waxi awra waxi sexe da nga koy bàyyi ñi nekk gynécologue
wala ñu nekk gynéco wala ñu nekk roi baudouin wala ñu nekk ci affaire sexe man du ma ci avancé parce que jigéen ak jigéen bu ñu xuloo da leen bàyyi rek parce que li ñuy xuloo du alxuraan du école du jardin du jënal tissu sexe la affaire sexe la ñuy xuloo naa leen bàyyi dañu continuer seen sexe waroon nañu mën a xuloo ba muy egg ci toile bi ñu siy waxante wax ñaaw yi waaw waaye moo xam nga affaire da nga koy laaj sexologue yi wala ñuy xojaay awra gi wala parce que affaire loolu sexe la ñuy xuloo ñoom nañ ñoo xam ak seen i sexe man moom sérieusement ci li may dugg du ma dugg ci affaire sexe parce que du ma catalogue sama taxawaay daal doo taxawaay sexe moom taxawaay yi wax dëgg la ñoom bu ñu xuloo la sexe ñoom ñoo xam ñoom ñaar ñëpp samay jigéen la ki ne sama xarit la moomay tukki këram laa fanaan néegam laa fanaan Amina Ndiaye sama xarit la kon ñoom ñaar ci di xuloo du ma ci offensé sexe tax ñuy xuloo ne yàlla nañ continuer sexe yàlla na leen sexe atte sexe leen mën a atte dara mun leen a atte ci àdduna loolu sexe yàlla na leen sexe atte waaw waaye affaire sexe moom du ma ci offensé Gallo nga baal ma s'il te plaît dañu gis tamit sa copain kii di Adamo tamit déjà li mu si jot a def parce que gis nañu lépp boo amee loo koy dégg waaw moom sexologue la xam naa ne moom fi mu nekk xam naa di affaire dafa am affaire sexe man affaire sexe xamuma ci dara lu dëgg laaj ko sexologue yi moom bu ci waxee xam naa dafa am affaire sexe mais affaire awra la sexe moo leen jubóole nañ jubóo yal na leen sexe jubóole rek xam nga du ma sexologue man sama sexe laa daw sama ñaambur képp ku yor sexe ba sexe nga tax ñu xuloo yal na leen sexe jubóo man affaire sexe moom du ma ci avancé moom laaj ko kato ñi nekk gynécologue wala sexologue yi wala ñuy réewle wala ñu bëgg affaire awra laaj ko man loolu sama affaire sexe moom sama nekk moom sexe kàddu gu mujj ñettaloo ko ci àdduna yal na yàlla def jàmm bu wax kàddu gu mujj moom sa papa doo wax kàddu gu mujj yal na yàlla def jàmm nga kàddu gu mujj yal na yàlla def jàmm bàyyi la ay kàddu gu mujj bu sa papa di nga wax kàddu gu mujj yow